wa bi muhammadin rasulillahi alayhi khayru salawatullahi summa alayhim liyatimana khatab al-islam wal-ihsana بحرمة الصديق والفاروق يدلي بالإخلاص والتوفيق. Baye Modou. Baye Modou fan nga dëkk. Janat. Janat. waaw. da ngaa ñëwoon liggéey si màggal gi. waaw waaw. ñaata at ak ngi ngay màggal di yëngu si wàllu njaay. man bi ma jël si wàllum njaay yàggul de màggal Tuubaa laa commencé di jaay. ah màggal maam ni nga gisee nit ñi nii. ak nga nga mën a dem jaay sa place mënu ñëw bokk quoi ndax boobu lay commencé gën a moom la jaay bi gën a am doole quoi mooy loolu. waaw comme période màggal la jaay bi di gën dox. waaw après waaw moom la màggal. kon yow boo sañoon chaque bu si yàlla chaque màggal lay doon. waaw chaque màggal lay doon waaw. waaw bu weesoo wàllu njaay màggal gi waxtu bi noo koy dundee. waxtu bi xanaa yàlla rek mais gars yi ñibbi ci leen mën a gën a jaay bu baax ndax njaay mi boobu la gën a dox ñu ci kii tax. da am ñoo xam ne dañu gën a seen doom yi ay abbaay yooyu ay dàll ndax yooyu rek si lañu yëngu ñu wàllum yooyu rek dañuy yëngu waaw. sëñ Fall dañuy xool waa ji. dëkk Kaffrine. Khalifa Kaffrine sooy na ñaata at ngi ngay màggal si Kazu Rajab di yëngu si wàllu njaay. waaw bii mooy 10 ans maay màggal si di yëngu si wàllum njaay waaw. jaay période màggal ak lu dul màggal ban wute la am. période màggal a gën moo ëpp xaalis moo ëpp lu ne moo ëpp jàmm sax. na ngeen di def ak client yi ko xam nañ sëñ Fall daa xajoo woon ak ñëpp. waaw client yi ñoom kay amuñu problème mu àdduna nag bu dee événement moom neex na ñoo jaay bu dul événement nag dañuy waxaale mais bu ñëwee si événement sëñ Fall bi moom non duñ waxaale quoi ñoom mooy loolu moom te jaay màggalu Kazu Rajab waaw daa am njëriñ lu si nekk daa pour mu feeñ day yomb quoi bi ma ñëwee daaw côté bee rek laa wékk waaye gis nga ren lii lépp laa wékk. bu weesoo Kazu Rajab bi si wàllu màggal ba nga dugg see si dëkk bi nga nekk si boor jumaa ji ban yëg-yëg nga am sa xol. non maanaam jumaa ji nii booy jaay nii ba xool jumaa ji client yi di ñëw maanaam da ngay gis sëñ bi carrément da ngay gis sëñ Fallou nii mais doo xam lay wax da ngay jaay rek aju non da ngay jaay rek aju booy jaay nii di gis client yi nii xool jumaa ji ak lampe weeg sooral ba gudd bi sëñ bi da nga koy gis nii mais doo jaay bi rek xaalis bi rek yëpp a ngi ñëw gars yi. sama sëñ loo si dolli yow. macha allah waaw moom wax dëgg yàlla sama boy la wax dëgg yàlla ginnaaw yàlla formation bi mu jaar yëpp man maa ko defal quoi. waaye tey ji formation bi macha allah quoi tey wóolu naa ko bàyyi lu ne wax dëgg yàlla te tamit nangu rek moo waral loolu noonu quoi waaw yàmbaar la liggéeykat la wax dëgg yàlla. waxtu bi na ngeen dundee màggal gi. waaw sant rek bisu sëñ Fall moom bisu sëñ Fall rek la mën a doon ndax kenn ku ne am nga sëriñ waaye koo yaakaar ku ne ku jaaxle tamit ku ne sëñ Fall da ngay woo loolu moom ñëpp xam nañ ko quoi ku ne am nga sëriñ waaye ku jaaxle sëñ Fall ngay woo. waa kay boo fàttali ko ndax mës nga fàttaliku mës nga nekk say xat-xat wala nga may yitte nga yittee ko woo sëñ Fall mu ñëw xam naa du ñàkk bay na waaye ñoom sëñ si mën a wax benn rek. waaw sëñ Fall moom wax dëgg yàlla saa su ne su ma amee soxla bu diis boo xamante ne wax dëgg yàlla lu ma ñor la dina dem sëñ Fall jàkkaarloo ak moom te saa su ne su ma fa demee jàkkaarloo ak moom wax ak moom mu defal ma li mu bëgg dama koy sentir nag macha allah. waaw bon bari na moom waaw bu ñu ko doon lim tey fii la ñuy kii ak yooyu quoi wax dëgg yàlla bari na moom sëñ Fall moom wax dëgg yàlla. ku jaaxle daal moom mooy borom aajo yi mooy faj aajo yi wax dëgg yàlla. looy soñ si ñi di màggal si. waaw di leen ñaanal suñu borom def ñu ñëw ak jàmm dellusi ak jàmm te képp ku fi ñëw it lépp loo fi fas ngir sëñ Fallou rek yàlla ko sëñ Fallou defal nga ñëw ak jàmm delloo ak jàmm quoi ñun tamit ñi nga xam dañoo ñëw tey di jaay seeg yooyu suñu borom def tamit ñu am tawféex yàlla ubbil ñu jaay ak jàmm delluwaat ak jàmm. Mata laa tudd Mata Gueye. soxna Mata Gueye fan nga dëkk. Dakar. kañ nga màggal si. ñëw naa tey si fajar. da ngaa nekk si liggéey bi. waaw damaa nekk si liggéey bi. liggéey bi ngeen di liggéey période màggal ak période bu dul màggal ban moo si gën a bokk macha allah. période màggal ñu ngi ciy sant de wax dëgg fa yàlla ñu ngi yëg suñu bopp. ñaata mu ngi ngeen di màggal si di liggéey di yëngu si wàllu commerce. mi ngi bëgg a yàgg de moom wax dëgg fa yàlla. moom liggéey rek lañu xam ñun ak sunu yaay yi ñooy ànd ñoo ñu jiitu si liggéey bi wan ñu yoon wi ñu topp seen tànk ak sunu papa yi ñoo àndandoo ñun ñëpp di ñëw góorgóorlu rek wut lu ñu am. boo leen ñëwee màggal si di liggéey si ban taw bi ban mbégte moo leen di animé boo leen accès Touba ba gis jumaa bi. loolu leneen la loolu yëg-yëgi biir la xanaa gisoo
sama xol bi ni mu seddee loolu leneen Touba yow dèjà boo dee dugg ba seen Lamp Fall rek loolu leneen nga yëg da ngay mel nekkatoo jamono yaa ngi aras loolu leneen la loolu kenn waxatu ko kooku nag sama waay la Fallou Awa bu sa jax réew ba càmmiñal maree ma bàyyi sëñ Abdou Karim Mbacke bàyyi sëñ Afia kookoy sama yaakaar moom rek laa bëgg tey ak ëllëg moom laa am kooku moom macha allah mooy baara mi ci kàddu gi kontaan bég bu ñu sañoon chaque jour màggal lay doon bég macha allah sëñ Fallou moom géej la ñëpp a ci xaj sëñ Fallou moom Fallou daal mooy Fallou di dolli sant di ñaan sëñ Mountakha Bassirou mu yàgg fi lool teewaayam am na solo lool ci ñun ñu xool nim ñu def heure bi daan fekk ñu teg suñuy greffage di langal def suñuy we yokk suñuy pause te bu ñëwee ni dañuy ñaan si xam nga ni yokk moom suñu borom bëgg ko ñuy sant bi mu ñu tàqaleeg loolu yëpp ñuy set di sellal di julli waxtu juróom di liggéeyal sëñ bi di daan suñu doole te suñu borom moom ñaar yooyu rek la wax ñu jaamu ko ak liggéey ñu di ci nekk buñ sañoon chaque jour màggal lay doon sant nañ daal. waaye gis naa ko sëñ Fall barke Seydina Mohamed gis naa ko Mamadou Fadal barke Serigne Bamba man Ndeye Mbaye Ndiaye laa tudd dëkk Kees ba ma juddoo ba tey maag barke sëñ Fallu maag sëñ Saliou Touré ñoo dëkk ca Kees bëgg sëñ Fallu doyloo sëñ Fallu yaakaar sëñ Fallu ginnaaw yàlla sëñ Fallu rek laa bëgg lu ma jaaxal ma laaj ko sëñ Fallu mu faju lu ma naqari su ma ko disee sëñ Fallu mu faju lu ma bëgg barke Mouhamed su ma ko disee sëñ Fallu mu faju lu ma am kay loolu kay jeexal na wax lu ma naqari bu ne ma dis ko sëñ Fallu loolu day faju lépp lu ma xalaat barke Serigne Bamba sama doom ba ma bëggee mu tukki tey jàng ba nekk ministère dama ko ne yàlla na la yàlla yóbbu fu raw sa njort nga passé Sénégal gi ma nga France lay ma fa ñetti at barke yonent bu tedd Mamadou Fall la ñaanal ma ci mu jeex nga sëñ Fallu Baye Sow la waaw ñu naan ma Baye Njalaban waaw ñun Touba moom bu ñu fa jëmee sax la ñuy am tawféex bu ñu waajee rek ne ñu ngi jëm Touba daanaka dañuy am tawféex dañuy kontaan lool rawatina bu ñu dugg see si biir dëkk bi waaw moo tax saa bu ñu fi ñëwee daal dañuy am tawféex bu baax a baax a baax waaw tey ñaan liñ fiy sàkku si suñu borom jàppandal lépp ak bépp murit bépp jullit bu ñëw di am lu muy sàkku si Touba ci lu baax yal na la ko suñu borom jàppandalal moom la ñuy ñaanal mbokki taalibe yëpp waaw ñun nag ñun dañoo féete si wàllu laxasaay ak takkaay yi ndax xorom la ci yoon wi ndax nit lu muy woote wala lu mu doon rek war na koo nuru te gars yi dañ may songu di jël ci bagage yi ngir gën a nuru li ñu doon waaw ñun nag ñoo leen di jàppale ci côté boobu noonu waaw di xool lépp luñ soxla ci wàllu takkaay rek ñu fàggul leen ko waaw période moom lay gën a période màggal yu mel nii si lay xaw a tane daal moog màggal gu mag yeeg yooyu waaw ñun nag fu ñu toll dañuy sant rek ndax du xaalis moo ñuy sant loo waaw ñun mbokki taalibe yi ñuy saafonteel ak ñu baax ñeeg ñëpp ak niñ koy dundee ak mbokki taalibe yi rek dañ ciy sant bu baax a baax a baax dañ ciy sant dañ ciy am tawféex bu baax a baax a baax a baax waaw saafonte beeg waaw dañ koy dund daal maanaam mbir mi dañ koy dund mais du xaalis bi nag am na si solo ndax dañoo jël xaalis fere ci bagage yi waaye nag bu ñu màggal see bu ñu yàlla mayee tawféex ak wér ba ñu màggal si di saafonteeg mbokki taalibe yi sax première dañuy kontaan en attendant waaw fu ñu toll daal ñu ngi sant yàlla bu baax bis rawatina bisub sëñ Fallou bi ndax man damay koo xam ne damaa jeex tàkk ci sëriñ Fallou waaw maa nga bàyyi kër ga ku ma ko tuddeeg yëpp ndax lim ma defal mënu ma koo fay fu ne jaaxle naa fa woo ko mu fekk ma fa bu leer naññ waaw yi moom kay bëri na ba ci yoon wi sax yoon wi su ma jaaxlee ci mbirum oto wala lu mu mën a doon sax wala fu mu dëgëre man moom fu mu dëgëree sëñ Fallou laay woo waaw ndax moo gën a gaaw waaw mais bëri na fu ma wane boppam bëri na billaahi bëri na fu ma won boppam mënumaa nekk di expliquer lépp mais bëri na fu ma wane boppam téye nañ ma sax si aéroportu Maroc bëgg maa néewal doole te yàlla xam na ne bi may photo la ma doon photo ak ki ne moom laay photo bokkul ab inspecteur la mu ne moom laay vidéo moom laay caméra jël sama billet lépp ne dina ma dugal ci biir giri bi ma wax ba sonn waatal ko si yàlla ne ko filmé wu ma la mu ne mu jublu ci daal néewal ma doole bi ma demee ba jaaxle billahi wallahi wa taala juróom-ñaari sëñ Fallou kott yu sell laa ñaan ci yàlla suñu borom mu dimbale ma si jëmmi sëñ Fallou Mbacké ñii lii ñu ma naral nii
te li ñu may taqal ak li am bokkul yal na yàlla leeral damaa toog ba yàgg ñu woo ma ne ma am delloo nañ la sa passeport ak sa billet ak nangam sangam ak demal amul problème beneen yoon bu ko defat ma ne leen man li ngeen di wax sax dama koo deful man kii day romb rek tombeeg may filmer mu bëgg maa daal néewal doole ab naar la bëgg maa néewal doole waaye loolu moo si li gën a tuuti nag man sëñ Fallou daal lu ne defal na ma ko lu ne defal na ma ko moo tax fu ma toll damay sant màggalam gi bu ma xasee ba xam ne yegg si naa Touba rek sax sama xol bi day sedd guy waaw sedd guy nag waaw di ñaanal nag lu fi waay ñaan yal na la yàlla defal tawféex bu ëpp loolu noonu waaw ndax ñi ngi sant daal ñi ngi sant yàlla baax ñi ngi sant baax ñi ngi sant baax a baax a baax na jërëjëf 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 sant nañ la Baye Fall. wa bi muhammadin rasulillahi alayhi xayru salawatullahi summa alayhim li hatimana xatab alislam wal ihsana bi hurmati siddiqi wal faruqi judliya bil ikhlasi wat tawfiq